asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la bu ngeen seetloo xam naa chaîne bi gis ngeen gëj nañ ci dugal vidéo parce que dañoo nekk di eggali formation yi ñu leen waxoon ci lañ nekk te loolu mënuñu ko boole di def vidéo chaque jour mais incha allah rabbi mën na am bala mu yàgg loolu dina terminer voilà mais comme nag courrier waxoon nañ leen heure bu ñëwee rek moom il faut ñu def vidéo voilà c'est obligatoire loolu moo waral vidéo tey mais sinon naa doon ngeen toog tuuti temps du ngeen gis ñu def vidéo voilà. léegi balaa ñëw nag ci courrier yi ñu leen di baalu àq ci koor gi comme ñu ngi ci weeru koor bi di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq di ñaan yàlla may ñu koor gi ñuy woor ni yàlla nangul ñu ko ci barke weeru koor bi ak ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam di ñaan tam yàlla may ñu fekkewaat ko yeneen weeri koor yu baree bari te weeru koor buy ñëw rek mu dàq weeru koor ba passé voilà muy at muñ dugg rek yàlla na dàq at mi passé voilà yomb na yàlla nañ ko defal ci barke yonent bi waaw di ko ñaan tam réew mi mu def ci jàmm def ci sutura teraanga ak xéewal voilà loolu mooy li nga xam ne mooy intérêt ñëpp yàlla na ko yàlla def ci barke sallallahu alayhi wasallam voilà waaw di ñaanal tam xam naa suñu mbokku musulman yi nekk fële ca Iran yàlla may leen ndam ci tooñ bi leen tooñ ñi yàlla na leen yàlla sotle yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na leen yàlla farle voilà parce que tamit dañ leen a tooñ voilà loolooy réalité ñu ñëw nag ci courrier AdSense yi bala ñuy ñëw tam ba léegi ñu leen di fàttali formation yi nga xam ni comme waxoon nañ leen ko YouTube Elite Gold bi ak Filmora actuellement ñu ngi ci Filmora 100% IA bi moom bouclé nañ ko ñu ngi ci Filmora bi bu Filmora bi jeexee incha allah rabbi li ñuy eggali mooy formation Facebook bi version ordinateur bi ñu def ci quelques vidéos pour ñu yor ordinateur bu jigee ci loolu tam après def li nga xam ne mooy boutique Shopify ñi nga xam dañoo bëgg a utiliser publicité Facebook mais bëgguñu utiliser direct li nga xam ne mooy page Facebook kese wala WhatsApp bi kese WhatsApp business mais dañoo bëgg am boutique parce que boutique bi tamit dafa am tuuti flexibilité bu mu lay jox parce que bu fekkee ni si da ngay utiliser WhatsApp business bi waa WhatsApp li ñu la may kese moom nga mën a def ci plateforme WhatsApp bi bu dee da ngay utiliser tam page Facebook waa Facebook li ñu la may itam nga def ci page bi rek nga mën a def nga limité bu dee nag da nga am sa site internet ñu bàyyi ko xel nag boutique Shopify site internet la ak site bu mu mënti nekk rek boutique mun ko defee ci plateforme yu bëri bokkul Shopify daf ciy gën a am doole rek voilà loolu la boo amee sa propre boutique en ligne avantage bi mooy yow da ngay mën a defar sa design ni nga ko bëggee li nga fa bëgg a def nga fay def li nga bëggul mu nekk fa du fa nekk par exemple mën nga def sa benn page nga def ci texte def ci ay visuel def ci ay image def ci ay vidéo mu nekk page bu gudd nga expliquer sa produit détail def ay et cetera loolu mënoo ko am ci li nga xamante ni mooy bu dee da nga utiliser page Facebook rek pour def publicité doo ko mën a am loolu bu dee da nga utiliser WhatsApp business doo ko mën a am bu dee sa propre boutique nag am nga possibilité man def ci lu bari li nga xam moom nga ci bëgg a def su ko defee boutique Shopify bi incha allah rabbi dinañ ñëw def ci tam ay vidéo mais version mobile lañ ciy def voilà application bi ni nga koy utiliser pour mën defar sa boutique après boutique boobu nga jël ko nag link ko ak li nga xamante ni mooy say publicité Facebook nga xam ni yow lépp looy defati publicité maanaam da nga koy def ci sa site internet muy sa boutique soo paree nag sa boutique boobu lien bi ngay jël dem def ko publicité Facebook am ku cliquer ci sa boutique lay ñëw après nga expliquer ko pour conversion bi gën a mën a am solo voilà loolu incha allah dinañ koy yokk muy bonus ci formation Facebook business bi Facebook business comme ni ngeen ko xamee du formation publicité kese marketing Facebook la ak li nga xam ne mooy publicité Facebook comprendre nga waaw mën nañ sa marketing internet de manière générale voilà formation Filmora bi tamit maam ñu ngi si pareekul mais gën nañ ko yokk gën a expliquer détails yi nekk ci Filmora pour ñu koy utiliser gën ko mën a xam yooyu yëpp nag bu ñu demee ba boucler li ñuy def après formation yëpp ngeen xam ko dañuy continuer def ay mise à jour plateforme bu ci dem ba nga xam ni da ngaa changer complètement xam nga doo dëppooti ak lu njëkk la waaye dañu ñëw après ñu defaat ci mise à jour dañuy continuer tam di def ay vidéo bonus bu dee par exemple tey formation YouTube Elite Gold bi ak formation montage vidéo Filmora toujours dem ay vidéo bonus yoo xam ne dañuy continuer di ko ci def kon koo ci xam ne bëgg nga maîtriser montage vidéo ci logiciel Filmora da ngay dugg ci formation Filmora bi koo xam nag YouTube ci boppam nga bëgg a comprendre pour def ko sa business def ko sa liggéey comme ñun ni ñu koy defee da ngay dugg ci formation YouTube Elite Gold bi koo xam nag da ngay jaay te bëgg a maîtriser publicité Facebook comprendre nga bëgg itam am sa boutique bopp sa propre plateforme da ngay dugg ci formation Facebook Business Pro voilà loolu mooy li nga xam ne mooy formation yi nga xam ne dañ koy def 100% IA bi nag moom pour générer ay contenu la utiliser ay quelques plateformes IA pour mën a générer li nga xam ne mooy ay contenu plateforme de base yi nga xam ne mu base lañ jàngale comprendre Midjourney ay Kling Eye comprendre nga ak li nga xamante ni moom mooy Heygen et cetera yooyu lañ VO def nañ ci ay vidéo bu yàggul voilà yooyu mooy yi nga xam ne mooy base formation bi léegi nag terewul dañuy continuer di jël ay plateformes yoo xam ni plateforme yi générer ay contenu IA la surtout ay vidéo wala ay image
di si def ay vidéo après di ko partager tamit ci formation boobu nga xam ne formation yëpp du formation yoo xam ne def nañ ko jeex na day su amee lu war a tax ñu continuer ko rek dañ ko si continuer te bu boobaa tam ñi si dugg du ñu dolli dara te formation yi à vie la tamit voilà ngeen comprendre ko noonu voilà loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko si leeral tuuti rek voilà li si des nag ñu ñëw ci vidéo courrier yi voilà courrier yi tamit ba léegi xam naa da nga naa sa waay waxal courrier yi bokk mais ba léegi tam ñuy leeral rek courrier yi tamit léegi-léegi dina am ñoo xam ni dañu may message na ma sama courrier ndax ñëwul man la non man boo gisul ma def vidéo ne courrier ñëw na loolu mooy teg sa courrier ñëwul comme courrier heure bi ñëw damay def vidéo nii wax courrier yëpp comprendre nga voilà dama ko joxe rek PV toujours dama ci def vidéo yéen a ngi koy seetlu su ko defee soo gisul ma def vidéo wax sa courrier ñëw na égal sa courrier ñëwul loolu la c'est pas compliqué boobu ñu bëri bu ñu may message di ma laaj tam même réponse bi laa lay tontu te fekk yow xam nga ni sa courrier ñëwul parce que def ma ci vidéo beneen affaire tamit léegi-léegi nit dama sama courrier boobu ba léegi bi ma ko defee ba léegi def na 3 mois 4 mois te ñëwagul comprendre nga est-ce que ñëwul ndax ñëwul yu demee noonu man la noo defal kañ lañ la ko envoyé demal da nga def capture sa AdSense ban date lañ la envoyé courrier bi nga des fois nit ki day dem def capture envoyé ma mu gis ni kenn envoyé gu ko courrier parce que nekkul ni da ngaa def adresse bi rek da ngay daal di xaar courrier déedéet soo defee adresse bi da ngay def demande de monétisation def adresse bi envoyé guñ la courrier da ngay xaar ñu envoyé courrier bi heure bu ñu ko envoyé dañ la jox notification ne la envoyé nañ la courrier bi da ngaa war a valider sa compte dañ la ko bindal ci YouTube dañ la ko bindal ci AdSense à partir date boobu ngay xaar nag entre 21 ba 45 jours ci lay ñëw maximum voilà à partir date bi ñu la envoyé courrier pas à partir de date bi nga dugal adresse bi déedéet voilà loolu tam nuance la ñu bàyyi ko xel dina si baax léeg-léeg nit contacté la dam sama courrier fu mu toll nga ne ko capturé mu capturé mu gis ne par exemple tey bu nekkee par exemple tey le 11 mars mu nekk ni le 10 mars lañ ko envoyé maanaam day gis notification bi rek contacté la sama courrier fu mu toll te tey lañ ko envoyé wala démb voilà loolu yaakaar naa wax naa ko ci vidéo yu bëri peut-être ñuy continuer di répéter ndaxte àdduna bi comme noonu la tëddee voilà comme yàlla mooy répéter moom kon ñun yaakaar naa duñu poser problème ñuy répéter mais ñu comprendre ko noonu rek voilà ñu comprendre ko noonu koo xam ni gisagoo ma def vidéo nii ne Samba Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na loolu mooy sa courrier ñëwagul voilà kon ñu ñëw ci léegi nag ci courrier yi ñëw courrier bi si jiitu mooy Seynabou Niang sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp mooy Djily Sey sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Aïssata Ba yow tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Amsa Touré yow sa courrier AdSense ñëw na Amsa Touré moom xam naa koor gi dina compliqué Amsa Touré Mapaté Ndongo sa courrier AdSense ñëw na bi si topp Mahmoud Ndong sa courrier AdSense ñëw na Ahmed Dieng yow tam sa courrier AdSense ñëw na Moustapha Lo yow tam sa courrier AdSense ñëw na Ousmane Souane sa courrier AdSense ñëw na bi Papa Ali Ndiaye yow tam sa courrier AdSense ñëw na Ibrahima Diouf sa courrier AdSense ñëw na Ibrahima Diouf nag la bind xam naa daa jum bind sant ñaari yoon Ibrahima Diouf sa courrier AdSense ñëw na kon loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw nañ fi tey après ku ci dégg vidéo bi mu wax sa tur te fekk contacté gu ma la parce que après ma may temps damay jël sama temps di contacté benn yi nga xam ne contacté wuñ ma parce que damay dugal vidéo bi après bàyyi nag ba am temps soo ko kii mais ku gis sa tur ci vidéo bi mun nga ma envoyer message bu ko defee ma arrêté lu ma doon def defal la capture si nga xam ne mooy sa courrier AdSense voilà kon ngeen comprendre ko noonu loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon vidéo tay bi ñu leen di jox rendez-vous incha allah rabbi vidéo bii di ñëw jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.